waaw kon tey suñ premier voyage ñu ngi fii Ndindi waaw ñëwoon nañ fi nag mais ci gendarmerie bi lañ am bii yoon nag dañoo tàbbi si ci biir Ndindi moom waaw dem ca marché ba dégg nga ba suñ chargement bi jeex nii ñu ngi chargé waat ngir fas yéene wër Ndindi gépp incha allah waaw gis ngeen Touba ci kanam da bàyyil fenn gis ngeen yoon yëpp dañ koo baare mais nag ñun moom comme liggéey kono Serigne Touba lañ moo tax daanaka mën naa ne bu ñëwee dañuy jox cër rek daan ñu bàyyi ñu dem macha allah yàlla na yàlla xeb dolli ci respect bi Touba ca kanam am ci Touba ak li ko wër jërë ngeen jëf. waaw tey ñu ngi nii marché Mambinta waaw tey marché Mambinta moo aaye waaw dem nañ marché Jannatul Mahwa di marché Serigne Saliou boobu ak ca buntu kër Serigne Saliou boobu rek tey jii nag ñu ngi fii marché Mambinta waaw wàcc nañ suñ benn charge nag bay charge waat nañ waaw gis ngeen ko nii monsieur expert waaw suñ jaw xidma ak Baye Mar ak Alaaji Demba Cissé ci kaddu gi daa ngeen jëf. waaw gis ngeen sapporté ni jàppe ci liggéey bi te dañoo xaw a manqué ndox ñu ñëw fi ñu génn seen oto bi nii di ñu duyal ndox waaw gis ngeen ko nii de waaw affaire moom solidarité rek. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.